asalaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum ñu ngi mbokk Sénégal di nuyu mbokk man bépp xam naa mbokk yi comme ni ko baaxoo ci seen bii di seen santé plus di waxtaane lépp loo xam ne rek day jëm ci suñu wàllu wér-gu-yaram rek di ko baaxee askan wi di ko baaxee suñu bopp ndax di ko laajante biir incha allah ginnaaw loolu tamit bala ñu commencé tamit di ñaan yàlla dafa ñu wér-gu-yaram aussi bonne santé accompagné de prospérité. aussi di ñaanal ñëpp jàmm ndax ñaar yooyu moom boo ko amee di wér-gu-yaram ak jàmm rek tabarkàlla manqué wu dara yal nañu ko yàlla defal incha allah comme mbokk yi dañ ko daan boo dafoo yéen rek saa su ne di ñëw yéen ci benn utilité maanaam benn njëriñ boo xam ne moo xam produit la moo xam garab la comme ñu di ci waxtaan ak yéen ndax saa bee weesu émission bi ne ñu ñëw na yéen ci wàllu laaj bu bari ay njëriñ lool. naa sax mën nañ ci ñëwaat incha allah ci yeneen émission ndax bari na njëriñ yoo xam ne mënuñu ko def ci benn émission yàlla rek moo xam tous les utilités kon nag da ci am solo lool ñu di ci laajante biir xam naa tey jii nag seen mbokk yi dañoo bëggoon a ñëw yéen ci garab gii nii ñuy wax wàllu sump waaw tey daal ci sump ci lañ bëggoon a ñëw incha allah xam naa aussi di fàttali ñëpp di sàkku ñëpp ñu abonné ci seen chaîne bi di seen santé plus ndax vidéo buñ ci partagé rek ñu mën koo jot ñu di ko partagé waaw tey sump ñu commencé ko ci wàllu xob yi rek moom xobu sump gis nga xobu sump baax na ci ay amygdale wala goitre buñ ko waxee rek mooy wàllum put feebaru put la moom waaw maanaam tey ji bu fekkente ne da nga am feebaru put rek peut-être xëy na am problème jàllal la ndox goitre moom xobu sump boobu noonu mën na la ci dimbali waaw ñi nga xam ne dañoo am ay hyperthyroïde nag nga xam ne seen thyroïde bun na thyroïde mooy mu mel ne bët yi dafa génn moom xobu sump am na ci composition yoo koy def ci baax waaw ñi nga xam ne dañoo am hyperthyroïde moom xobu sump bi dala ci dimbali gis nga sump boo demee ba ci fruit bi bul na fruit bi rek doom bi dafa naa ne fii nii moom mooy ëpp lu ñu jëfandikoo ndax comme niñ ko waxee woon ndax léeg-léeg dana amee benn jàngoro mu jege ñu am médicament boo xam ne xëy na mën nañ ci faju ñu umpale ko kon nag daf ci baax tey jii nii lu ci mel ne sump ak yeneen ñu di ko baax askan wi gis nga sump boo demee ba ci fruit bi bu na fruit bi rek mooy doom bi ndax doom bi nga xamee ne dañ koy màcc amaana am na ko koy màcc rek xamul ban njëriñ moo ci am ndax koy màcc pour màcc nii rek ndax doom boobu noonu ñi nga xamee ne dañoo amee cholestérol waaw bu doon cholestérol mooy taux de cholestérol ñu mel ne seen deret dafay niin waaw moom sump boobu noonu boo ko ndee màcc rek day wàññi cholestérol boobu nga xam ne dafa nekk ci deret bi moom doomu sump waaw sump bu baax na lool sax waaw surtout ñi nga xam ne dafa amee tension sax moom sump dafay wàccee tension am ñi nga xam ne dañoo am hypertension moom sump noonu la baaxee ci wàllu tension waaw cholestérol boobu noonu nga xam ne dafay nekk ci nit ki rek jaxasoo deret bi moom sump boo ko dee màcc da koy wàccee bu baax beneen bi moom sump li jëm ci xas mi ak reen bi waaw dafa bëri protéine waaw bu na protéine moom xam nga tey jii li protéine gis nga boo dee tabax la soxla du ay brique ngay soxla pour tabax waaw protéine boobu ñuy wax protéine moom mooy tabax nit ki waaw ndax dafa baax ci organisme bu doomu aadama waaw doomu aadama boo gisee muy développé wu rek mooy protéine boobu noonu nga xam ne ab substance la day développé doomu aadama bi waaw lu ci mel ay yàpp ay nen comme kii ci bari alimentation yu bari yooyu dafa am ay protéines ñu di ko jëfandikoo te léeg-léegi ñu umpale ko moom sump nag dafa am protéine waaw protéine bu ñu ko waxee rek moom mooy doomu aadama bi muscle yi ni ñu màggee ak kii rek protéine boobu noonu moom moo koy def beneen bi gis ko ñi nga xamee ne dañoo amee problème karaw waaw maanaam seen karaw dafay ruus wala ñu amee problème ay wee waaw am na ñoo xamante peut-être même buñ amul karaw gu ruus rek mën na amee ay problème wee waaw ak yooyu wala problème mu dermatologie bu ñu waxee dermatologie rek mooy wàllum der
ñi nga xamee ne seen deret dafay dëgër maanaam du nooy moom xas mi daf koy faj ci naka gis nga ñi nga xamee ne dañuy lekk diw sump duñu amee mukk hypertension waaw sump daal bari na njëriñ lool beneen bi ñi nga xamee ne dañu amee problème dermatologie sax aussi diw sump bi dafay tax seen yaram boobu gën a nooy diw sump ñi nga xamee ne dañu am problème mu der maanaam seen der bi dafay ci diw sump boobu bu ñu ko dee jëfandikoo rek seen yaram day nooy dafay gën a nooy incha allah beneen bi même ba ci xale yi nga xamee ne dañuy sëqat maanaam ñu amee ay bronchite chronique xale yi nga xamee ne dañuy sëqat amee ay bronchite chronique wala infection pulmonaire ñooñu tamit bu dee xale yi la boo leen ko dee toqalal wala ñu koy lekk rek mën na leen cee dimbali baax a baax incha allah beneen bi comme ni ñu ko doon wax sànq sump li ci gën a yéeme mooy dafa am 50% protéine moom 50% yëpp protéine la 50% bu ñu ko waxee rek mooy xaaj bi maanaam boo jëlee 100% rek ndax seetlu ko ñaari yoon 50% yi moom sump protéine la kon nag liñ cee déggee mooy sump njëriñ ci nekk moom bari na lool te protéine ñu ko doon wax expliqué sànq mooy màggal doomu aadama bi moom sump dafa am 50% protéine looloo tax xale bi nga xamee ne amul ndawal wala amul meew wala nit ki nga xamee ne sax dafa soxla développement ci musculam bu jëfandikoo sump rek moo xam xas mi la moo xam doom bi la ndax léppam protéine la te toxitam bariwul bu ne toxitam rek maanaam li loree ci wàllu toxitam rek bariwul ci sump bu ko dee jëfandikoo rek incha allah baax na ci développement doomu aadama bi sump tamit li ko gën a yéeme dafa baax ci organisme nit ñu ko doon wax tànk dafa baax ci organisme nit ni muy màggee moom sump sump doom bi xas mi ak ren bi dafa bëri lu naan acide glutamique acide glutamique nag bu ñu ko waxee mooy excitateur la maanaam dafay stimuler dafay sawarloo neurone yi neurone yi maanaam léeg-léeg tey jii bu na neurone man léeg-léeg nga toog nga taayal moom loolu ñu naan acide thermique bi acide glutamique bi boo ko utiliser ci sump bi rek moo lay sawarloo moo sawarloo neurone yi nga xam ne nekk na ci système nerveux central bi ak kii bi moelle épinière bi beneen bi ñu ñëw ci côté wàllum góor moom sump sax dafa am solo ci wàllum góor sump ndax sump dana fa am ñu naan loolu naa ñu naan acide aspartique acide aspartique bi nag buñ ko waxee mooy ñi nga xamee ne surtout góor ñi lay gën a intéressé maa ngi ko doon wax sànq ndax xam nga góor dafa am wallax njaan mën na wallax njaan rek mooy spermatozoïde war naa am ba 100 millions spermatozoïde moom góor am na 100 millions spermatozoïde acide aspartique boobu noonu nag bu nekk ci sump ci ren sump dafa koy dimbali pour ku góor gi parce que dafa stimuler loolu ñu naan ñaari way yàlla yi mooy bu na ñaari way yàlla yooyu noonu rek mooy ndax da ci am liggéey bu ñu def ci nga xamee ne dafa nekk ci néegum sëy mooy ñaari way yàlla yooyu ndax góor bu fekkente ne am na ñaari way yàlla yooyu rek muy fonctionner mën na am doom bu fekkente ne benn fonctionner ci moom mën na ko ci am doom mais bu dee benn bi mooñ ci rek mën na am doom incha allah ndax dafa am ab testostérone bu ne testostérone moom ak hormone la boo xamee ne ñaari way yàlla yooyu noonu nekk ci awra góor maanaam ñaari way yàlla yooyu noonu moom mu koy liggéey moom ren sump bi dafa lay dimbali lool ci néegu sëy beneen bi am na ñoo xam ne nit xëy na seen ndoxum sëy maanaam dafa manqué maanaam seen ndoxum sëy dafa manqué moom sump boobu noonu boo ko dee jëfandikoo mën na la cee dimbali bu baax a baax ci côté góor beneen bi tamit am na ñoo xam ne seen wallax njaane maanaam ni muy dawee maanaam du daw sax dafa taxu rek benn côté du daw ñooñu tamit bu ndee jëfandikoo ren bi xas mi ci wàllu côté boobu noonu baax na ci lool c'est très important
waaw fi ñuy daanelee rek mooy sump boo demee ba ci dàkkanda bi gis nga am na sump am na dàkkanda sump ñi nga xamee ne dañoo amee ay crampe d'estomac wala ay mettitu biir waaw ba ci goitre bi nga xamee ne waxoon nañ ko sànq waaw moom dàkkanda sump boobu noonu dafa ko réglé waaw ñi nga xam ne dañoo amee ay mettitu biir wala ay crampe d'estomac buñ ko dee utiliser rek baax na ci incha allah waaw xam naa aussi di fàttali ñëpp rek incha allah waaw ñu amoon ci seen chaîne bi di Sen Santé Plus incha allah rabbi waaw bu ko defee vidéo buñ ci mën a jàllal rek ñu am ko incha allah rabbi xam naa aussi danañ ñëwaat ak yéen ci benn émission ndax abar amal nañ jëriñ lool waaw di remercier ñëpp encore une fois.